mbokk yi ndax xam ngeen kan moo njëkk a gàmmu ci Sénégal maanaam ban jëm moo njëkk a gàmmu ci Sénégal mbokk yi kooku nag la ñuy woowee Cheikh Seydil Hadji Malick Sy moom moo njëkk a gàmmu ci Sénégal ànd ak ki ñuy woowee Maam Rawaan Ngom Sapal guddi googu ñoo ngi gàmmoo kaamil gi maanaam kaamil gi la ñu jàng naa si ba Baqara séddoo ko moom Seydil Hadji Malick nag maanaam ci pas-pasam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba waa asamaan créer ko gàmmu en 2007 maanaam delloo njukkal Seydi Hadji Malick mën na ko tuddee noonu créer ko gàmm goo xamante ni c'était en 2007 ñu def ko en faveur Seydil Hadji Malick Sy pour wax leen nag mbokk yi gàmm lu am solo la si diggante jullit bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni jullit nga rek war nga féete gàmm ngir lan ngir sargal waaye itam ngir delloo njukkal ki nga xamante ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que bis bi nga xamante ni si la gën a si àdduna su bis boobu amul woon lii am lépp dara du am